أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ñu ngi ñëw ci juróomeelu wëndeelu bi ci wàllu firi alquran bi xam nga commencé woon nañ ci bismillahi rahmaani rahim ba egsi ci maliki yawmi diin tey jii nag la ñuy jël incha allah iyyaka na'budu mooy suñ jàngatu tey iyyaka na'budu nag baat la boo xam ne li muy firi mooy laa nuuminu bi siwaak duñ gëm ku dul yow yàlla wala na'budu siwaak duñ jaam ku dul yàlla ku dul yow yàlla wala nu waxidu siwaak duñ wéetal kenn ni mooy buur cundum ku dul yow kon soo ne iyaaka yow dong na'budu la ñuy jaamu baat bi loolu lay firi iyaaka yow dong na'budu la ñuy jaamu dafa nekk maf'ulun bihi na'budu iyaaka verbe la ak sujet ak complément d'objet direct mais arabe su jëlee complément teg ko ci kanamu verbe ak sujet dafay wane ni loola kese la soxla su ne woon na'budu iyaak ni la jaamu mooy mën nañ jaamu keneen dinañ la jaamu de waaye nag dañuy jaamu keneen waaye su arab ne iyyaka na'budu mooy yow su fekkee nga xam ne expression bi loolu la dafa jiital maf'ulun bihi ci verbe ak sujet ci verbe ak fa'il ci fi'l ak fa'il kon dafay wane ni loolu kese mënu ko jéggi iyyaka yow dong yow yàlla na'budu la ñuy jaamu maak ñi mel ni man su ko defee jaamu mooy gëm la déglu la wéetal la su ko defee suñ ne baatug iyyaka na'budu baat la boo xam ne dafa tënk jaamu ga ci yàlla subhanahu wa taala kese su ne iyyaka na'budu mooy yow kese la ñuy jaamu iyyaka yow kese na'budu la ñuy jaamu bokkul ak dinañ la jaamu bokkul ak yow kese la ñuy jaamu baatuk jaamu muy al ibaadatu benn tur la benn noo la benn baat la boo xam ne lim ëmb mooy lépp loo xam ne mooy mbëggeelu yàlla lépp loo xam ne mooy kontante yàlla moom laa fas yéenee def baat bi soo xase ba ekkati al ibaadatu mooy li ma am ci wax ju rafet li ma am ci jëf ju rafet li ma am ci nangu li ma am ci déggal yépp yow laa ko jox am na ñu ko jox ay xërëm am na ñu ko jox seen bakkan alquran wax na ko afa ra'ayta man ittaxaza ilaahahu hawaahu wa adallahu llaahu ala ilmin yàlla nee na am na ñoo xam ne seen bànneexu bakkan mooy seen yàlla am na ñu sàggan ñoo xam ne seen soxna ñooy seen yàlla am na ñoo xam ne alal mooy seen yàlla moo tax ñi gëmul yàlla da ngay dégg ñu ni je t'adore dama lay jaamu nit ki dina jaamu jigéen nit ki dina jaamu alal nit ki dina jaamu xërëm nit ki dina jaamu bëgg-bëggam nit ki dina jaamu bakkanam waaye jaamu gi nga xam ne moom la yàlla wax ci biir Fatiha mooy yooyu yëpp dañ ko sànni ci xaj tënk ko ci yàlla subhanahu wa taala moo tax ñu ni al ibaadatu ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu llahu wa yarda
jaamu suñ ko waxee tur la boo xam ni ëmb na lépp loo xam ne mooy mbëggeelu yàlla lépp loo xam ne mooy kontante yàlla mi ngi ci biir baat boobu kon na nga fexe ba soo ko waxee bul weddiwaat sa bopp seetal li yàlla bëgg yëpp nga taxaw ci sa kem kàttan seetal li yàlla li kontaanloo yàlla yëpp nga taxaw ci sa kem kàttan ci tous les moments lu am solo la yaa ko signé de bi ngay julli yaa ne iyyaaka na'budu jaamu ma kenn ku dul yow kese te jaamu mooy li nga bëgg ak li lay kontaanloo ci laa fas yéene taxaw su ko defee yàlla subhanahu wa taala su fekkee da nga jël jaamu googu ni ko iyyaaka na'budu baat bi rek du tax mu nangul la ko fay la ci lu dul baat ba da nga ko sellal mooy da nga koy jëfe da nga ko gëm di ko jëfe lii ma wax ni yàlla subhanahu wa taala moo ko waxal boppam ci suurtu Zumur ci fukkeelu aya ak benn yàlla subhanahu wa taala ni fa'budillaha muxlisan fa'budillaha li ma lay digal mooy jaamul yàlla de waaye muxlisan na nga ko sellal bu ko booleeg dara yàlla bëggul jaamu gi nga koy booleeg dara jox ko ba mu jeex takk su ko defee baatug jaamu al ibaadatu gi firi jaamu dafa am ñetti dimension yoo xam ne moom la ëmb ñetti dimension la baat bi di firi dafa am lu ñu tuddee al ibaadatu am lu ñu tuddee al ubudiyatu am lu ñu tuddee al ubudatu benn bokk ci ak sa borom te yëpp mi ngi jóge ci jaamu su arab ne al ibaadatu benn étape la boo xam ne ki nga xam ni moo jóg di ko def ay cëram lay suivre di ci jaamoo yàlla julli gi dafay jóg dem jàppi ñëw kàbbar julli tàllal loxoom ñaan koor gi ñëw mu oor du lekk du naan asaka jot mu génn ci alalam joxe kooku moment boobu mi ngi def al ibaadatu ki nga xam ni moo koy def ci moment boobu ñu ngi koy tuddee al mutaabid al mutaabid al mutaabid ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu ci jaamu ñu koy tuddee kii góorgóorlu ci jaamu mi ngi seet daal noot nañ mu góorgóorlu daw julli ji noot oote nañ di waaraate mu góorgóorlu daw uy ji asaka jot na mu góorgóorlu dem kooku mooy dimension bi nga xam ne moom lañu tuddee al ibaadatu muy ki nga xam ne ni ay cëram ñoo gën a feeñ ci jaamu yàllaam kooku lañ tuddee al mutaabid mooy première dimension bi al bu'du al awwal al bu'du al thani deuxième dimension bi marxala intiqaaliya mooy étape bi nga xam ne waa ji dafay avancer mais na tarkis bil amal bil jawaarix yokkaat ci effort ay cëram ilaa niyati wusul ji ma egg ci bi ridaa illaahi kontante yàlla ak ngërmande nga xam ni kooku moom lañ tuddee al ubudiyatu moom lañ tuddee al ibaadatu moom lañ tuddee al ubudatu am na maa jum ci ni ma ko bindee al ubudiyatu kooku lañ tuddee al ubudiyatu ki nga xam ni xeeb na jàmm yàlla cër yi kese xiifal biir bi rek ba ngoon muy koor këpp rek ay cër yi yëngu muy julli dugal loxoom ci poosam génn joxe muy sarax ak alal moom loolu daf ko maîtriser ba noppi xeeb ko dolli wàcc kooku lañ tuddee al ubudiyatu bu njëkk ba al ibaadatu bii al ubudiyatu moom kooku
dafay yokkaat ci jaamu yàlla cër ba sakku kontaan teg yàlla subhanahu wa taala daf ci yokkaat ca ginnaaw bi nga xam ne li ko yàlla santoon ci wàllu jàmm bu mu ko defee day sàkkuwaat nan la yàlla di kontaan ci moom su ko defee ma ngay wër di xool ku mu tane mu jàppale ko ki nga xam ni jaaxle na mu gindiku ki nga xam ne amul te moom am na mu jox ko ba yàlla kontaan ci moom subhanahu wa taala kooku moom mooy al ubudiyatu jaam dimension boobu la al ubudiyatu mooy defaat effort yu rëy teg ko ci sa jaamu yàlla tegaat ci kaw liñ la sasoon leneen mooy al ubudiyatu kooku moom lañ tuddee al aabid ki samp ci jaamu yàlla mooy ki nga xam ni jaamu yàlla daf ci samp kële samp wu ci parce que mi ngi xaar ñu nodd mu dem julli ji su paree dem yoonam mi ngi xaar koor ñëw mu oor dem yoonam kii mi ngi xaar asaka génn mu dem yoonam léeg-léeg mu mbëkk léegi waaye kii nag moom def ci samp su jógee ci jàkk ja ma ngay xool kan lay dimbali ak naka lu koy dimbalee ma ngay seet lu yoonam nekkul dugg ca loo xam ne day jëriñ mu def ci loxoom mooy def ca samp daanaka julli ga ba mu ci génnee taxul mu génn ci jaamu yàlla bi kooku mooy moom lañ tuddee al aabidu moom mi ngi bokk ci dimension al ubudiyatu ki koy def moom lañ tuddee al aabid mooy ki nga xam ne taxaw na ci jaamu gi fas yéene ko bañ a wàcc kooku la ko tax a jóg mooy dab kontante yàlla ak ngërmande mu des troisième dimension bi moom la ñuy wax al ubudatu al ibadatu al ubudiyatu ak al ubudatu ubuda mooy koo xam ni moom daanaka moom dafa seey al ubuda étape la boo xam ni ruuxaaniya la dootul bashariya dafay génn ci cadre doomu aadama dugg ci cadre malaaka ya la malaaka yi daf lay rêver mooy topp yàlla bañ koo mooy topp ndigalu yàlla bañ koo mooy bañ a mooy yàlla fenn te taq ci ragal yàlla ak jaamu ko loolu mooy fonction malaaka yi moom nag dafay génn ci bashariyaam jëm ci ruuxaaniyatul malaaka yi ruuxaaniyam nga xam ne côté ruux ci lay samp bopp moom soo ko xoolee du jëfanteeg ñi nga xam ni ñoom mu ngi jëfanteeg alamul arwaax waaye dootu jëfanteeg li ñu tuddee al alamul bashari alamul arwaax la gën a mbokkool ci al alam al bashari alamul arwaax mooy ñi nga xam ne seen ruux mooy seen ndékki mooy seen añ mooy seen reer fan la jëm ak moom nan lay def ba li nga xam ne mooy mbëggeelu yàlla ak kontaanteem ak gërëmam ak moom ci boppam ak sellam loolu lay loolu tal ci doomu aadama yi kii moom lañ tuddee al aarif billah turam ñu ko tuddee al aarif billah al aarif billah mooy ki nga xam ne ni daanaka soo ne ko nu yàlla mel mun la nàngam lu yàlla bëgg mun la nàngam lu yàlla bañ mun la nàngam lii lu ci wàll yàlla wax mu ne la nàngam parce que dafa seey ci wàllu ruux te ruux leer la te yàlla dafay tibb ci leeram jox doomu aadama moom dañ ko koy jox dafay xam yàlla moo tax moom lañ tuddee al aarif billah su ko defee ñetti dimension yooyu moo laxasu ci liñ tuddee baatu naabudu su ko defee ñetti dimension yaa ngo suñ ne doomu aadama suñ ko laajee ni ko yow ci loo nekk mu ni jaamu yàlla
daal di joxoñ yàlla ne ko iyyaaka na'budu maa ngi lay seedeel ni suma jaamu yépp yow laa koy sottil jaamu ma xaalis jaamu ma bànneex jaamu ma jigéen jaamu ma intérêt jaamu ma place jaamu ma leneen yow lay jaamu yow yàlla kese su ko defee képp koo xam ni nee na iyyaaka na'budu na xam ni kóllërante nag suñu borom signé nag suñu borom pacte signé nag sama borom ne ko kaay ñu kóllërante ma ak yow lii may wax ni duma ci mos a dañ kenn iyyaaka na'budu te li muy signé mooy dinaa la jaamu te duma la mooy loolu mooy may doomu aadama mu nekk ci diine ji nga xam ne moom la yàlla soxla parce que diine ji li yàlla soxla ci moom mooy nga dem ba nekk ruuxaaniya yàlla subhaanahu wa taala nag ni diine yi bëri nañ de waaye bii nga wax nii mooy sama bos loolu yàlla nga ko wax ci saar bu ñu tuddee Zumur soo demee ci 3e verset yàlla nee na inna ala lillahi ad-diin alxaalis ala lillah ad-diin alxaalis ala dama ne lillah yàlla rek a moom ad-diinu diin ji nga xam ne alxaalis moo set wecc diina ju set wecc boo xam ni ki ngay jaamu existé na ki ngay jaamu mu ëpp ñëpp doole ki ngay jaamu mu ëpp ñëpp xam-xam ki ngay jaamu mu ëpp ñëpp am-am ki ngay jaamu muy yërëme ki ngay jàmme muy mbugale diine ji nga xam ne ngay dugg résultat am lépp nekk positif yàlla subhaanahu wa taala ne boobu diine kenn amu ko lenn amu ko man maa ko am ala lillahi ad-diin alxaalis dama ni diine ju set wecc ju sell yàlla nee na man maa ko moom su mooy suma diine te mooy diine islaam su ko defee fii mooy fi ñuy teere ci kàddu googu di iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin iyyaaka na'budu su fekkee doomu aadama bi wax na ko gëm ko dund ko nekkinam ci àddina kenn mënul te mu nekk te nekk teraanga ak sutura ak xel mu dal dundam ci àllaaxira kenn mënul tere mu nekk àjjana baat bi dund ko nag moo jafe waaye soo fexee ba mu daw ci sa deret nga mooñ ko ci sa xol mooñ ko ci sa ruux mooñ ko ci sa wax mooñ ko ci sa jëf mooñ ko ci sa déplacé kenn mënu la toroxal ci kaw àddina kenn mënu la tere dugg àjjana ma teeral ci anam gu neex gis nga ñi nga xam ne ñoo ko macc tàqamti ko ñoo ko sol muy yére ñoo ko sangoo ñoom ci boppam ñoo ca laxasu dëggu ca yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñuy nettali seen mujj nan la ñu mujje yàlla nee na suñu waaji dee suñu demee ba sukuraat des malaaka mi nga xam ne dafa war a ñëw jël si ruux kenn ci ñoom ci ñii yàlla subhaanahu wa taala nee na suñ ñëw pour dindi ruux bi malaaka muy ñëw li muy njëkk def daf koy nuyu daf naan ko assalaamu aleykum wa rahmatullah naan ko assalaamu aleykum wa rahmatullah malaaka mi war a jël si sa ruux ñëw di la nuyu xel dal na yàlla nee na malaaka miy jël si sa ruux daf lay nuyu moo tax léeg-léeg nga kilifa goo xam ne dafay dem ba di waaj a génn kii di muuñ nga gis ko kanam nga leer walla mu faat rek leer nañ parce que malaaka bi dafa ñëw ni ko assalaamu aleykum ba noppi nag doo ko commencé ji ma dindi ruux ba
nee na su fekkee nga xam ne rocc nañ ruux bi ba mu set kooku du xaar bisu pénc day duggi àjjana. xam nga am na ñoo xam ne dugg nañ safara ak ñoo xam ne dugg nañ àjjana parce que seen mbir dafa leer ba pare ñii dafa leer ne safara lañ jëm ñii seen mbir leer na àjjana lañ jëm. gis nga ñi nga xam deewoon nañ ci xare ba oxygène àjjana lañ jël formé lu mel ni avion dugal leen ci ñuy wër ci biir dëru àjjana yurzaquuna ña ngay lekk ci wërsëgu àjjana di naan ci ndoxu àjjana. laa taxsibanna lazina qutilu fi sabilillahi amwaat bal axyaaun inda rabbihim yurzaquun farixiina bi ma ataa alquran la nee na bu leen musa yaakaar ne ñi nga xam ne dañoo dee ci islam seen deret tuuru dañ leen war a tuddee ñu dee déedéet ñu ngay dund ci biir àjjana di fa nokki di lekk ci wërsëgu di nokki ca jaww ji. ñi nga xam ne dañoo bon bësës am na ci ñoo xam ne yonent bi romb na bàmmeel ànd ak ay saxaaba ni bàmmeel bii day ñaari bàmmeel yi ñu ngi leen di mbugal te pourtant di leen mbugale ak ngeen ko xeeb kii daal saa yu sawoon daan woon wisu day saw rek dugalaat kii am dem yoonam beneen bi fàtte naa ko ngeen baal ma daal di dagg car daal di ko ciy samp ni mën na am yàlla oyofal mbugal mi ba car bi di wow kon kay am na ñoo xam ne ñu ngi leen mbugal c'est clair. yàlla nee na gis nga ñi nga xamee ni ñoom jaam gi sell na xam lu mu wax yàlla nga ko wax ci suuratul Nahl ci verset 32 lii la yàlla wax mu ne allazina tatawaffaahumul malaa'ika tayyibiin yaquluuna salaamun aleykum udxulul jannata bimaa kuntum taamaluun suuratul Nahl verset 32 yàlla nee na allazina ñi nga xam ni tatawaffaahumul malaaka yi ngi ñëw pour yóbbu leen àllaaxira yàlla malaaka yi ñëw nañ pour jël si seen ruux yàlla nee na tayyibiin fekk na ñoom set nañ wecc teey nañ amuñ benn tâche yàlla nee na yaquluuna malaaka yi dañ naan leen salaamun aleykum udxulul jannata dugg leen àjjana bi maa kuntum taamaloon mooy pay li ngeen sonne woon li ngeen xamule woon dara noonu la leen malaaka yi di teeroo jël si leen ak accompagner leen dugg leen àjjana lii di iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in muy loo xam ne bis bu nekk ñu répété ko waaye ndekete iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ëpp na àddina ak àllaaxira kon lii moo nekk te incha allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in su alxames ak jàmm ñu jël wa iyyaka nasta'in jël nañ ten iyyaka na'budu su bu leen ñu jël wa iyyaka nasta'in kon fii la ñuy wax asalaamaaleykum